li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye. ministre Amadou Ba le observateur xëye tey ne dootul ki président Macky Sall jox bopp ca ñu ne sax mu ngi ci disgrâce ca ku moywul fa yëf yi mujjee mooy ci rëbbee ndax fa gët yi président tegu jamono yi mooy ci réseau moom Amadou Ba am na ku moywul ñu ko dul fekkee ci fu mel ni impôt domaine trésor wala ca douane yéen kaay bi di réew mi moom daa gis ne mbiri Amadou Ba maanaam le cas Amadou Ba dafa am ñu koy def léeboon ak lippoon ci réew mi ci amuñ ca dara lu leen leer ndax ñoom yéen kaay bi naam nangu nañ ne Amadou Ba àddoogul officiellement ginnaaw coppite gi ñeel nguur gu bees gi waaye lu nu fore ci ñenn ci jegeñaaleem ñu ne du coppite gu ko naqari ndax dafa jàpp ne affaire étrangère expérience beneen la ngir jariñ réewam ca nag ñu ne ak bànqaas googee solo gu mu am président du ko dénkum wóoluwul rax ci dolli ci gis-gisu jegeñaale yooye yu Amadou Ba dañu ne ci réew mi koo xamante ni dafa liggéeyal réewam ci koom-koom ak wàllu politique kenn du ko sanctionné ndax ñu ne benn koom-koomu Sénégal Amadou Ba yóbbu na ko ci jéego yu am solo bi ci topp wàllu politique ak ngañaay li ci Parcelles Assainies ànd ci ak président Macky Sall daan fa ba amaale Halima Moussa Sy ci gàttal lu bari ñu ne ñeel mbiri Amadou Ba ay fent rek la pexey noonu yu li nga xamante ni mooy laam-laamee gi arrangé président Macky Sall ginnaaw ak palwaatam moom bokk na ci ni mu fas yéene yore Sénégal ci ñaareelu kay gi di doxalin wu mu duppee fast track gaaw te daal di jural askan wi njariñ ci Sud Quotidien société civile bi gis ne ànd nañu ca ñoom donte nag du ànd goo xamante ni dañu koy jox rek carte blanche ne ko dawalal yëf yaa ngoog Babacar Ba bu forum justiciable ci yéene kaay bi ne mode fast track boobee mën na doon jumtukaay bu baax ngir xeex ak guerre Ibrahima Sori Diallo président kuréel gi di publier ce que vous payez moom dafa gis ne yoon la wunu encouragé Ababacar Fall bu gaadeeg moom ne gaaw gi waaw ca bar waaye nag bu mu teree ñu wàccoog procédure yi dañuy des ak xarkanam gu bees gu nguur gu Sénégal ak it li nga xamante ni moo ci soxal mbiri Aly Ngouille Ndiaye source a dafa xëy njortal ko moom président wàññi kàttanam ak i cëram ndax ñu ne ci jamono yu ñuy wax mbiri boole police ak gendarmerie def ko mbootaayu takk der genn gi bu mu bett kenn su président xëyee suba toftal ko moom ministre Aly Ngouille Ndiaye ministre délégué bu yore wàllu sécurité publique tribune moom nataalu président buy mattoo ko langal as lëf li ne dee la xëyee tey ji yéene kaay bi gis ne ci ak départ Augustin Tine Abdou Ndéné Sall Angélique Manga Mame Thierno Dieng ak Moustapha Diakhaté Macky Sall ay daan la yu mu teg waa Touba Thiès ak Ziguinchor ci dàq gi nag président da caa boole di frotteeg damp ñenn ñi ci mel ni Ismaïla Madior Fall Mame Mbaye Niang damp na leen fat leen ca palais ba di lu nu jànge ci les échos ñu ne président ak wërngalu conseiller la fa taxawal ca palais ba di shadow cabinet bu ko nekkal ci suuf Vox Populi ne Macky Sall kay tàmbali na opération recasement gi di fat gi ci ñi loru di sinistre yi Ismaïla Madior Fall mu def ko ministre d'état ca palais ba Mame Mbaye Niang chef de cabinet président moom it ca palais ba yéene kaay bi ne ci mbiri nag am na ca ci ànd yu président Sall di allié ak waa APR ñu mer ci suuf ba futt Vox Populi ci weneen wàll yëgal ñu nag ne tey jii le conseil des ministres bu njëkk bu nguur gu bees gu Sénégal enquête moom transhumant yi la xëye tey ne seen ëllëg ci mouvance présidentielle gi ak xiini mii la enquête ne ci palais gi APR daf caa jël nar wu mag ba di la part du lion jox muccaat ya ànd ya di allié yi mu mel ni président Macky Sall léegi teel na boppam yëf ya cay loxoom professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi ne du ñàkk xëy na moom jiitu réew mi askan wi la déglu askan wi nga xam ne dañoo sip lool transhumance waaye professeur Ibou Sané moom jàppul ne sànku nañu ñoom transhumant yi ndax ba tey mu ne am na lu nu mën a jariñ dañuy dellu ci mbiri Amadou Ba ak le quotidien mi gis nekk demam ndetteelu la di disgrâce wala bokk xëy na ñu xalaat ci weneen wet ga ne président daf koo bëgg a rawale ci attaque di cong yu ko mën a dikkal ni mu rawalee premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne ak nu mu mën a demee le quotidien jàpp na ne mbiri Amadou Ba moom ak la ca président dogal dëgg nattukaay gi local yi di ñëw décembre 2019 lay doon ca lépp nag mu ngi dépendre ci investiture yi ci Ndakaaru départ yi bett nag bu Papa Abdoulaye Seck ci la ak bu Birima Mangara direct info ne Papa Abdoulaye Seck yoroon mbay mi misaal dëgg la ci nit ku joxe woon boppam ba mu jeex ngir réewam ngir mbay moomee mu coppar ñi dëgg Birima Mangara ñu ne serviteur rigoureux de l'État ku njabooti diine yu bari réccug demam wàllu xew-xewu jamono observateur la ñuy xëyee bi nu yeggee xibaar bi jëm ci waay bu dugal démb fitna ca njabootam waaye ca Sicap Amitié 3 gi mu dëkk ci Ndakaaru di waay ju jël otage njaboot gu lëmm ako pistolet gaañ bàyyi jëm mbindaan mën na ko noonu laas ne waa bib de ñoo mujj sawee njaboot googee waaye ja yéene kaay bi ne kuy wuyoo papis la juddu 1972 otage la jàpp bàyyi ja rakk ja mbindaan ma benn waxtu ci bëccëg gi 13h ba juróom-ñaari waxtu ci ngoon 19h ci nettali gi yéene kaay bi ne papis réewum siis la bàyyi ko ginnaaw ba mu fa tàggoog soxnaam boobaak léegi nag mer la dëkkeek njaboot gi mu jàpp ne dañ koy xeeba ko tuutal ndax li mu ñibbisiwul ak i koppar jàppum otage gi nag dafa nangu seeni portable ci njëlbeen ndax bañ ñu woote wallu boole ci tëj leen cib néeb tiima ku paaka waa police jëppal ñoo njëkk a dugg ci yëf ya ngir fexe koo yey mu tegaat lépp ci suuf waaye antuwul waa brigade d'intervention polyvalente di bip nag soog a dugg ca mbir ya ne ko ñib jàpp jot na gaañ rakk jaak paaka waaye les échos leeral na ni papis la mu def noonee dub sago ndax xel ma neexul. Home Choice Sénégal, la nouvelle maison de l'ouvrier et des différents techniciens. Total da di marque boo xam ne dañ ko accès ci qualité ba noppi it njëkk yi baax lool am nañu